sama ngañu ci golo bu puudaru man. Mais c'est quoi cette histoire? C'est quoi cette histoire? Nekk ci dëkk ñu ne amoo droit aar sa bopp loolu mooy lan? Yéen xanaa dem wala barki dama gis leen nervi ci dëkk bi yor ay fetal ñaata ñi te jot a ñàkk seen bakkan depuis les 3 ou 4 dernières années là fan ngeen fi gisee procureur woo fi nervi fan ngeen fi gisee nervi buñ fi àtte yéen ñëpp gis ngeen fi ay nervi ci mbedd yi yor ay gànnaay gis ngeen ko wala gisu leen ko kan leen fi àtte ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan fan ngeen mës a gis procureur taxaw woote enquête moo tax ma ne ma bëgg a wax ci leer man lenn rek ma ci jaaxal saay bu ñu waxee élection suba la ñu daal di yëngalaat dossier bi. lu ko la xam na bootee doomam ma ne la hee ñu dem VAR. Ele vai checar. nga ne askanu Sénégal du askanu Sénégal moo jóg. mukk li xew démb ak tey ce n'est pas une expression une aspiration de la volonté du peuple. pas du tout. ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan fan ngeen mës a gis procureur taxaw woote enquête. nga ne askanu Sénégal du askanu Sénégal moo jóg. mukk li xew démb ak tey ce n'est pas une expression une aspiration de la volonté du peuple. pas du tout. ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan. nga ne askanu Sénégal du askanu Sénégal moo jóg. mukk ko damay dëgg sa xon yow yaa réew damay ña sa xon bi léegi ay jaasi ba nga tasa dama lay manque di wuy ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan. nga ne askanu Sénégal du askanu Sénégal moo jóg. mukk fan ngeen mës a gis procureur taxaw woote enquête. nga ne askanu Sénégal du askanu Sénégal moo jóg. mukk li xew démb ak tey ce n'est pas une expression une aspiration de la volonté du peuple. pas du tout. lan la. je crois que dund nga ak ñun mars 2021 askanu Sénégal a jóg dinaa si delluwaat fii que des militants d'un parti ou des sympathisants d'un homme politique wala ay samba boy yu ñuy fay loolu mooy dëgg. sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. mu am ñeneen ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat ñoom jaral na leen ay centaine de bakkan di rot Sénégal te ne seen yaay juraat man xasuma kenn mais loolu la ñu wax ñoom loolu moom daf leen ko jaral ñu nangul leen ko waa ñun ñu ne ñun njabootu Khalifa Sall ñun ci suñu xalaat bu gàtt ñun pour ñu nekk candidat ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtaanee suñu candidature ak waxtaan. Justice pour Ndiaga Diouf.